mu ngoog mbokk yi moo ngi noonu yow mi siifur Baye Birame 2 TV bul fàtte abonné nga laal cloche boobu mu activé notification bi xam ne mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën koy jot bul fàtte commentaire partage incha allah moo ñu may doon. wërde Tijaan laajoon démb benn bi bañ kuy waxtaan ca ba nga julli suba fekk jant bu so fekk jant bu benn yaari wërde yi ngeen gis ci tax yi loolu nag moo def sabab waaye ki ko joxe ne borom tariqa bi boo defee benn yoon doy wasifa ci la bokk boo defee suba doy na boo defee ngoon doy na waxtu bu la naa nga jagate sa bopp bu la neex nga ne suba rek laa def bu la nga ne ngoon rek laa def bu la naatee nga def suba boo def nga dem ngoon sa sago mu sa baax te wax naa leen ko boo dem sëriñ si yëpp amul kenn ku ci ñàkk mu sa baax dañ ko ngëpp dinañ ngëpp ko uti loo doon li jóobu sa réew boo demee ci muur bi boo demee ci tiyaan boo demee ci xaalis boo demee ci xalis boo demee ci ñu jëf ma wax la ni mu demee waxal naa la ko ni laasim waxal naa la wasifa fanweeri yoon astafurlah boobu la bari ñu ko laa téeméeri yoon jawhar ko kamal fukki yoon ak ñaar boo amul ngant boo amee ngant doo ko laal ah kay boo amee ngant di nekkul de wir de sañ nga koy jàng ñetti yoon ci fu la neex kaw wala suuf wala noonu la waaye bu fekkee da ngaa toog da ko jàng fukki yoon ak ñaar yi tariqa bi tax toogal ci suuf wala lu xuutu suuf jublul fenn gappara ko su la ca ngant jëlee ba ngant la teg nga def ca la nga man waaye ba nga xamee ngant nag te nekkul ci suuf doo ko jàng yaa ngi ci oto wala yaa ngi ci saret wala yaa ngi ci avion wala yaa ngi ci saxaar doo ko jàng mu fukki yoon ak ñaar sañ nga ko jàng nag ñetti yoon ci bonee ci yi la tere sañ nga ko jàng jaaxaan nu la neexee ñetti yoon waaye fukki yoon ak ñaar ñi tariqa bi tënk sañoo ko jàngantu loolu jàngantu lay xaw a niru su ma amee ngant ba mënuma ñàkk a tëdd fii da ko jàng naa ko wat boo am ngant ba fa mu doon jàngi jawaatul kamal ngant la daf laa sant wattee ko ñaar fukk ak salaatul faati ji te ngeen di wax salaatul faati yi bañ wax salaatul faati ah fukki yoon ak ñaar jooja nga doon def jawaatul kamal mii def ko ñaar fukk ak salaatul faati bi ngant yi bokk na ci xamee wala njàpp da nga tiim di wati ko te ke bi ci jawaatul kamal nga wattee ko salaatul faati yaa ngi ko doon tàmbali bëgg a dem gaar borom saret bi jox nga watti nga mottale ko ci kaw saret bi doo jàng jawaatul kamal ba tey yëpp wax naa leen mu des sikrul jumuhati dama leen tijaan gi ñeenti yëf la laaj ci ko amul ngant wasifa bi laa mujjee maanaam moom laa toppal ci wirde wi wasifa bi am sa banaatul xasri sikru yawmul jumaat li borom jàkka yi faral di def ci ngoon ak àjjuma ngeen di ko dégg mooy sikru yawmul jumaat ko laa ilaha illallah bi junni allah bi juróom-benn téeméer wirde wi kum faat daan ko fay ci ngaan maa ko sàggane wala ngant yi ci da nga xam ne du tawat wasifa wi noonu musa baat na de kum faat jarul fay ay la tu jumaati kum faat jarul fay waaye nga ne yu baax a baax la doon jënd sàggane ba mu rëcc la wala mbir yaa ngo yow mii nag yooyu doo ci man boole nañ ko fii ñu la jox Oke, kami untuk video dah. Kalau saja kan, pokok harga, kenal dia harga. Mana betul dapat harga dan betul. Jangan kalau dapat harga, harga wala xam ci biir lim bi mo antu ñu moy def harga. mu dem def la ko wóor na mag na fi ne wax astafurlah te def ko te yàqal ko mag ci mi nga nekk dafa am ñaar ko dal def ko xam sama xaru ñu ci jibaam suñu la sante téeméer nga xam daal lu yées téeméer bi xam nga yées na ko yaa xam lu mu ko yéesee da nga foogoon na mat na foog ko nga tax nga tëj ñenn ñi dañoo foro seen ko la dugal ci seen jiw te war na ne àggal na ba tàggal salaamaaleykum bi jàngam
xelal na ah man kat matalaguma yii man de manqué na ñaar fukk wala manqué naa fanweer na dal di def préparer foofu fekk yi fii yàggut bu yàggee dafa sosaat tàmbale ak waaye yàggut def fanweer mottali na lim bi waaye waxtaan si ko ci subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim sëriñ bi ñu ngi lay nuyu boo xam ne ñu ngi ko tëddee suñu xol nuyu boo xam ne ñu ngi ko ànd ak mbokk yi nekk am di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu di la jottali ñoom seen ak nuyoo ak seen ak siyaar ak seen ak ñaan ak seen ak ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy al israa wal mi'raaj wal xatamaatul qur'aan te la wax rek ne lépp lu ci daan yónnee seen ndimbal def nañ ko nañ ko daan defee ànd ak xel ko lool ndax joxe nañ xaalis bu bari tabaarakallaa boo xam ne tey daf ñu doon mos a def ma am sërëndal sax waaye du mën a toog juróom-ñaar juróom-ñeent ci Guinée sama ragal nañ juróom-ñeent ci Guinée ak ñaar moom lañ yónnee yónnee nañ lu teg te baal ci seen sëriñ sax waaye mu ngi doon wax téeméer ak naan dañu ci joxe juróom-ñeent ci Guinée wax nañu ne nañ jox Dias fanweeri Guinée wax nañu ne nañ jox Dias fukki Guinée wax nañu ne jël jox waa daayira bi te mooy lu jëmaat rek li ñu koy am li ñu dugal ci biir kër gi ñeenti Guinée wax nañu ne ñu fexe ba jël juróomi Guinée lépp lu aju ci filmekaay bi ak suñ ci bëggee kaset yi ñu ko defee ba mu mat loolu juróomi Guinée kon nañ ñu jottali ko xeeb nañ ko lool Moodu bi nga xam ne moom lañ ko jaarale ci loxoom bi Aliou Moussa jottali na ko da nga xam ne moo nañ ko bëggee woon moom Moodu nag wax na ne mbokk yi nekk foofa dee seen taxawaay tuutiwul ndax bu ñu waxee ne yëpp yaa ngi jublu si ba pare ñu waxee ne yónnee nañu ko dootuñu xam fii waxuñu loolu rek ñu am jàmm seen jàmm daal moo lay yëg ne lañ waroon yónnee te loola am rek amatul benn jàmm moom Moodu mu naw ko lool te ñoom ñoo ko def xeeb ko lool mais nag ñu ngi ko boolee di la siyaare di la seet sa yaram ndax ñun ñëpp ku la ci jot doon ci téléphone yi yëgoon na sa tawat ñun ñëpp ñu ngi ànd di ñaanal yàlla wér gu yaram